Bonjour, salam alaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey biir vidéo bi day ñëw pour wala nag ngay def ba transférer ses fichiers moo xam da nga ko bëgg a jëlee sa téléphone yóbbu ko sa PC wala nga bëgg koo jëlee sa PC yóbbu ko si li nga xam moo di sa téléphone saa nga utiliser li nga xam ne moo di câble USB. Avant ñu démarrer vidéo bi nag ñu ngi leen tamaan fekk ne bi may première fois bi ngay dugg si suñu chaîne Like Mobile chaîne bi ñu ngi fi waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm si xayta bu fekkee ne abonné ko n'oubliez pas de le faire activer cloche de notification pour ne rien rater dans nos prochaines vidéos. waaw gars yi tey si biir vidéo bi li leen di wax nag ngay def ba transférer bépp fichier boo xam ne maam ma ngi sa PC nga bëgg ko transférer sa téléphone wala nga bëgg a jël say fichier yi nga xam moo nekk sa téléphone nga bëgg ko yóbbu sa li nga xam ne moo di sa PC te du soxla ngay utiliser li nga xam ne moo di câble USB. voilà parfois da ngay gis koo xam ne day bëgg a jël ay fichier yóbbu ko si PC wala mu bëgg a jël PC fichier yi nekk si PC bi yóbbu ko si téléphone te amul câble muy jël temps bu bari pour mu nekk di wër ay câble léegi nag dañ leen wax ne coono boobu jeex na mën nga transférer bépp fichier boo xam ne bëgg nga ko transférer sa téléphone sa PC te doo utiliser li nga xam moo di câble. léegi première chose que li ngay def mooy fexeel ba di connecter wifi si li nga xam moo di sa téléphone même wifi bi nga xam ne moom ngay connecter sa téléphone fexeel ba tamit moom mu koy connecter nga koy connecter si li nga xam moo di sa PC voilà pour gën a yombal transfert. léegi une fois boo connecté sa wifi sa téléphone ak sa li nga xam moo di sa PC cela veut dire que sa ordinateur léegi naka ngay def mooy da ngay dem sa Google Chrome léegi bu fekkee ne iPhone ngay utiliser da ngay dem sa Safari bu fekkee ne Android ngay utiliser nga dem sa iPhone voilà même mais nag procédure bi bépp téléphone boobu yor nga ko rek mën nga ko def voilà. léegi naka ngay def mooy dañuy dem suñu voilà une fois ñu tijji suñu Safari suñu iPhone léegi dañuy dem si barre de recherche bi léegi une fois bu ñu cliquer barre de recherche bi léegi ñu dem tëjji ko moom it si suñu PC cela veut dire ñu tëjji suñu Google Chrome si suñu PC léegi une fois bu tëjee ko waaw léegi ñu tëjji suñu Google Chrome si suñu PC léegi ñu tëjji suñu Google Chrome si suñu PC léegi une fois bu ñu ko tëjee moom it dañuy dem si barre de recherche bi nga xam ne moom a nekk si kaw waaw léegi ñu def clic droit léegi ñu def clic droit voilà léegi dem si barre bi nga xam ne moo nekk si kaw léegi naka lañ def mooy day def retour suñu téléphone léegi ñu dem suñu téléphone ñu tapé snapdrop.net snapdrop.net cela veut dire que bu fekkee ne da la ko directé ne yow fexe ko bind ba mu jeex parce que moo ëpp sécurité voilà léegi dañuy def snapdrop.net suñu téléphone léegi ñu bës suivant voilà léegi avant que ñu cliquer suivant tamit bu la neexee tamit voilà léegi bu ñu cliquer suivant moom it dañuy dem suñu Google Chrome léegi ñu tapé moom it suñu PC snapdrop.net léegi parfois bu fekkee ne PC ngay utiliser comme ni la ko indil maam du la ko directé du la rediriger si page bi maam directement mais da la indil benn lien pour nga def clic droit léegi bu la indil lien bi fexeel ba lien bi nga xam moom moo nekk si kaw mooy snapdrop.net voilà lien boobu moom ngay cliquer léegi naka lañ def léegi dañuy cliquer fi mu defal snapdrop léegi une fois bu ñu cliquer snapdrop suñu PC voilà ñu xaar mu chargé wu voilà xaaral ñu def retour clavier bi ñu dindi clavier bi nekk fii voilà léegi naka la def mooy dañuy dem suñu PC ñu def maam ñu tapé snapdrop si barre de recherche bi léegi une fois bu ñu cliquer rek automatiquement ñaari téléphone wala maam dañuy connecté directement léegi yow am nga possibilité pour jël say fichier yóbbu ko sa téléphone bu fekkee ne maam PC bi nga bëgg utiliser am nga possibilité dem jël sa téléphone bu fekkee ne maam fichier yi nekk sa téléphone nga yóbbu ko si li nga xam moo di sa PC léegi première chose que li ñuy def bu fekkee dañoo bëgg jël suñu fichier yi nga xam moo nekk suñu PC yóbbu ko suñu téléphone léegi dañuy cliquer option téléphone bi nga xam moo nekk mooy daw suñu écran PC léegi ñu xool vidéo wala photo bi nga xam moom lañ bëgg a transférer si suñu téléphone léegi par exemple léegi vidéo bi lañ bëgg a jël pour exemple léegi ñu def clic droit vidéo bi nga xam moom lañ bëgg a jël suñu téléphone suñu PC du moins yóbbu ko si téléphone bi léegi bu ñu defee clic droit vidéo bi dañuy bës ouvrir une fois bu ñu cliquer ouvrir automatiquement da ngeen gis maam mu ngi commencé chargé wu bu fekkee ne nag vidéo bi wala photo bi dafa gàtt automatiquement boo sa téléphone da ngay gis mu def la save cela veut dire que suivant léegi une fois boo cliquer suivant da lay indi option télécharger pour nga demander la pour nga télécharger vidéo bi wala photo bi léegi mu bësee télécharger léegi télécharger nañ suñu téléphone ba pare léegi naka lañ def pour voilà pour wane leen dañuy génn dem suñu appareil galerie pour wane leen vidéo bi léegi vidéo bi nga xam moom lañ doon télécharger léegi moom moo nekk nii voilà léegi jëlee nañ ko suñu PC yóbbu ko suñu téléphone c'est la même chose que bu fekkee ne tamit da nga bëgg a jël say maam vidéo yi nga xam ne wala say photo yi nga xam ne moom moo nekk sa téléphone yóbbu ko si li nga xam moo di sa PC nan ngay def da ngay dem sa maam logo PC bi nga xam moom mooy daw sa écran téléphone
léegi boo defee clic droit léegi da lay yóbbu sa diriger sa galère léegi nga xool vidéo bi nga xam wala photo bi nga xam ne moom nga bëgg a jël transféré ko si sa li nga xam moo di sa PC. voilà une fois boo cliquer rek automatiquement fekk na photo la moom ak taille bi nga xam ne moom laaj na la taille bi normal yëpp léegi da nga gis mu defal la chiffre, cela veut dire que suivant. voilà léegi bu la laajee suivant boo bëggee suivant automatiquement léegi da nga gis voilà mi ngi commencé téléchargé na ba pare si suñu téléphone. léegi nag lañ def mooy dañuy def clic droit suñu PC wane leen photo bi nga xam ne moom lañ doon téléchargé léegi. voilà léegi dañuy def clic droit voilà ñu def léegi voilà léegi photo bi nga xam ne moom lañ doon téléchargé moom moo nekk nii. voilà léegi nag voilà sama gars bu fekkee ne tamit Android ngay utiliser wala bépp téléphone boo xam moom ngay utiliser moo xam iPhone wala Android Tecno Itel Samsung bépp téléphone booy utiliser am nga possibilité de jël fichier yóbbu ko sa PC jaa ngi def sama gars yi à la prochaine.